Assalamu alaikum chers amis internautes yeen ñi safo sétane chaîne bi di Info Pro TV tay ñu ñew sét ci leen ben champion bo xamne ken dootu ko présenter ti ci lamb mu joggé ci victoire bu am solo dañ koy bayyi mu nuyo moje bismillah assalamu alaikum ma ngi leen di nuyu di leen ziar di leen dalal jamm di wax bismillah subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahil aliyil azim di len ziar bax bax di nuyu fi ngeen ma fekk muy Touba Pono ak ñi ngeen ma fekkal di len ñaanal jamm di ko ñaanal sama bop di ko ñaanal mbolam julli mbeur nga joggé ci benn combat bu am solo digënté yow ak Dame Sen la ta ñoo ñew ci combat bi dama bëggoon ñew ci yow ak waccay bi ndax gis nañ ni combat bi repoussé nañ ko plus de 3 fois psychologiquement ak walum entraînement nan nga wajé combat bi wa metti wonna parce que nek di préparer ben combat mu am 3 préparations différents bon metti na quoi mais nak lepp ak santé la quoi ñun ay sportif lañ té ci walu sport yakar na né boudé entraînement la dotul don luy metti ci ñun ndax chaque jour ci lañuy xey ci lañuy gontu waye yenen préparation ak benen façon manam ci préparation mystique mobilisation organisation don na am touti ay difficulté parce que légui lamb bi ñepp xam na né dafa metti japp bi demetul nonu mais nak ginnaw genn nañ ci ak sen dam dañ koy sante suñu borom bu baax ba ñepp ñu nga xamne doon nañu taxaw ci lamb wax nga ko ci côté mystique bi est-ce que premier renvoi bi amul lo xamne ni andi nako lo xamne ni côté mystique nga dépenser sa xaliss ba ne suba le combat wala gannaaw suba le combat bi mystique bi ñu ñew ñu ne reporter nañ combat bi wala dina déstabiliser rek dina déstabiliser ndax lamb mo démé nonu quoi mais bon lepp nak lu ci am mystique deug la mais da ngay wakir lu ci suñu borom rek que tôt ou tard li wara am mom moy am quoi côté entraînement bi noko jëlé parce que bu ñu renvoyer combat bi est-ce que da nga reprendre say entraînement à zéro wala da nga maintenir cadence non da nga maintenir la cadence rek parce que niveau bi ñu nekkon baxon na amon nañu étape mu ñu won ci force ñu won ci forme nek di zéro kon donc bu ñu yeggé ci étape bu ñu kay renvoyer toujours dañuy maintien rek di haar parce que amon nañ espoir que dinañ bëré bon lool motax tay ji ñu am ci liñ ci am quoi modje ñew préparer combat bi ak sérénité ba ñinga xamné ni mbeur yi nga xamné ñom la bokkalon journée bi sax daf leen jaaxal modje bu ñëw face à face du tous du wax ju bari nek ci limu nek lan mo waral loolu est-ce que dafa musul nangu ko ni Dame Sen war nako mëna yëngal wala défaite bi mu joggé digënté mom ak Tchad don na lo xamné ni metti nako ba warul défaat erreur ci combat bi wa c'était un combat bi nga xamantene dafa am limu lajoon rek du dara luddul engagement ak détermination bon amna fuñu joggé amna fuñu wara dem dajé nañu ak espoir bu nga xamné lamb mu ngi koy bayyi xel donc warñu yoxé mba ñu ci mayé dara lu tolni tarfatal ayne lolu motax tay ji ni ñu jëlone combat bi au sérieux ak engagement ferme bu nga xamantene liñu suma nona am moy ndam te suñu borom defal nako ci defal nañu ci ndam kon donc dañ koy sante yalla bu baax combat ba legui ci face à face mu melni sa adversaire joxu le cieur biko war ba yow ci bir face à face yang ko don wax lan moko waral pour yow ñak la xam wala mom dem na ba gis ni kenn waru ka mëna té ci lamb wa xam nga ndam des fois man na la pousser si nga bon man nga pousser si nga baña maîtriser sa ay adversaire yi ngay dajel parce que lamb mo ni démé bo togué ci ay ndam ta amo ben maîtrise bi manon gérer succès wala manulo sa communication da fay dess da ngay joom ci ay wax parce que da ngay yaakar ne ko dajel rek da ngay falaxé dem sa yon taw alors que ne combat bo wessu dang kay bayyi sa ginnaw nga xol combat bi ngay deugmal mom aussi bon peut être nawlo mo won wala respecté mo won wala sax xamuma won mais bon li nga xamné mo don l'essentiel rek man gëmon na né ñun ñaar ñoy bëré ta fimu tollu man jaar na fa ba dépasser ko kon donc wan waruma ana am njumte yoy mom nak mo yoron esprit xalé bi manam cinéma ko meuna jappé fougue de jeunesse bi di dégager lolu ba tay mu peut être mu jural kali ñu bari jël ko def ko favori sa kaw naka nga préparer combat bi tout en sachant que ni ñu bari mom lañ def favori ci walu mbeure bek yu ni mel wa c'était normal parce que mu ngi nekkon ci dynamique de victoire mo joggé ci défaite mais ku xam lamb deugantane xam ñima beurel xol leen xol Dame Sen di nga xamne tay ji ni même bu Dame Sen nekké favori ci kaw bu Dame Sen nekké favori ci modja ça ça ne veut pas dire que dañ ka kay jox comme ni mu niñ ka ko joxé quoi ñu ñew ci bir combat bi
japp nañ dati indi waan nañ ko danaka biñ ko reporter bu mujju bi même pas 2 semaines ñu jappat dat bi lolou est ce que indi lu la ben jafé jafé ci préparation ñu reporter dat bi même pas une semaine ñu jappat ko ci ben dat bo xamné ken xaru ko won danaka non indi wul jafé jafé hayna ci jafé jafé bu am mu ngi am ci côté médiatisation combat au niveau de parce que mano deuké di len wax yakhuna amana bu yagge bon da fay dem ba da fay sauf quoi lolou rek mo nekkone problème bi ba amna ñu nga xamantene tay ji ni sax biñuy yek combat bi tarna quoi nañu am biñuy jappasi combat bi ci jour bi la sax mais bon lepp ak sante yalla la quoi mais man ci sama côté mentalement dara déranger wuma ci ñu ñew ci jour combat bi moja bi serein won ci face à face ak yoy non bien vrai que andina sérénité bobu non mais dam da melni ko gëna relâché wu moja biñ kay sorti mystique wala bim duggé stade bi mu ñëk def moy 100 mètres biñ kay sorti mystique aussi ci bir combat bi mu ngi baku lan mo andi confiance bobu da nga gis sa adversaire physiquement gis na ni li nga bëggoon mu andil lako pour nga bëgg def li ngay def andil na lako wala non xam nga lamb mom chaque jour ki ëpp tranquillité ëpp lu muy créer ay affaire ay action mo ëpp sens pour dan bon man lima xam defna près de 19 combat kon donc amatul ben number bu may beurel rek ma yak ñu ma wara mëna tit ci mom ba duma tranquille wala ma wara mëna bayika xel ba duma stop non lolu su carton suñ borom gëmatuma ne man na am légui mom buñu duggé ci bir lamba bi lan mo fa dess da ngay soulager def sa ay préparation bo en paré arbitre ay soufflé ngeen beure que le meilleur gagne jour bobu suñ borom man la jox ndam ci kaw bir arbitre siflé ngeen léw tolu yak ku nek di xol sa morom di jangat sa morom décortiquer ñu combat bi yow décortiquer ñu combat arbitre dafa soufflé ñu def round d'observation mom mu taxaw bu léwé ci kaw ba ci yag mu wacc ci souf buma djéggé pa tek mu djéggi pa tek bon ñu dem ba yag ci dimension bobu dem ba arbitre di o ñu jox ñu avertissement ñu ñëwaat biñu soufflé waté di léw man ma dox ci kaw imposer ka sama bop dor ba mu dor ma ku mo dem ardo ñëwaat fofu nak ma xamné fi experience da fi am solo mom jappana né buma ñëwé damay bëgg fayu par force mom aussi jappana né man buma ñëwé loolu lay bëgg def ma def écran ci kawam wan kané damay ñëw pour fayu ci ba gis né mom commencé na pour riposter ma reculer bayika ak lamba ji par la suite bi muy ñëw ci le dor ma délo ko ko le temps muy yékki waat loxom ma dem ci ay tankap heureusement fekkuma fa tankay ma japp ci ngembali devant tir bi quoi ñu bëré ñun ñaar bëré bu gaaw dama japp rek xélaat bi bari wul ma def action suñ borom ñam ni bi nga jappé même pas 30 secondes def nga action lan la dang ko bëggul won bay mu xalaat ba mëna développer esprit wala da nga xamné ni carrément ni fi nga japp ni def action rek mo ci war non loolu la won xam nga lamba bo ñaari ndaanan di bëré ki ëpp ki ñëk def action man na am sens pour dan parce que bu fekke ne dama ka baye mom muy def man may def bu yagge affaire lamb bi da fay sof parce que ku nek day gëna aise ci bir combat beure kat la limay def ñemena ko jappana fu bax action bi may def dama koy assurer lol motax bima jappé rek xamna fi baxna dama imposer lima ko bëgg def heureusement mu réussir ma tante ko suñu japp bu bax bi fan la ci loxo bi nga plaqué wala loxo bi nga japp ci benen ngemb bi non loxo bi ma japp ci devant tiru ngemb bi mom mu jël loxom duggal ko sama bir duggal man na ma képp bobu xëcc ko sama kanam d'ailleurs fofu sécuriser nako loxo bi manatula genn ba paré jappana ci ngembal légui pied appuyé mbeulé mom lay daw kor japp ci pokotanu genou bi après dakh ka ak placage day jahan sa adversaire lan nga japp ni ci côté combat bi péché na ci côté communication wala côté entraînement est-ce que ëna lim waron andi lo xamné bu ko tégon sa kanam yow gëm nga ni mëna la sonal wa xam nga lamb mbeur neexul juger mbeur may melni tay suba mu mel na lé mom jambar la champion la man na japp ke ne sax tonnerre mi mu mujjé daan man naka nax ba mu bañ ma jox cër bi ma wara jox aussi benen bi stop moy mom li ke ñepp di gëm lo itam borom paquet yi da nga mëna bëré d'accord lool lepp nangul nak mais nit man nga mëna bëré ba yëm aduna mais du té dañ lay daan lolou nak xeyna mom yoy la bayiwol xel tan ndam nak suñ borom moko am mokoy jox kuko ne jour bobu man la newon may am ndam ma wax alhamdullilah c'est dans na sa ben interview boy wax carrément que ni mom fon bi nda melni ku xawa oyof bing koy plaquer nonou dole bing ko imposer la wala nimu taxé won munula contrer non xam nga amna katan mom oluna bopam ba pare ay at boy xol adversaire partenaire de contact yi mu am man amuma len mais man japon nané aussi gënon na 10 nonou
xeyna nak peut-être dafa fekkane dama wara am ndam motax suñ borom yombalé kanu mais bo xolé état de physique ba corps plan sam di nga jappané du façon bob mo koy dan mais par la suite tay ji man buma xolé fima tejj yeb ci mom ak fima ka yegg effectivement warna ka mana dan ci façon bob et puis mu gëna yomb nonu sax parce que tamit lima def lu assuré la quoi lamb amna luma andal lu wal jëm ci walu mystique am ko xamne ni dan nañ mësuñ ko gis ci modja ñu gis dan nañ ko gis yenen bër mais combat bi ñu gis ko ci modja lan mo waral lool modja da gis ni yenen combat mi jall yi nga xamne ni amna ci défaite mystiquement il était faible wala dafa gis ni koku war nako mëna ñew yok dara lañ non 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 man bon duma né gëmuma mystique mais sama combat bi kudé ak sabamel ben yon la genn dem voyage té fallu sax ak mustapha ñuma yobbu ci voyage bob doxna ci lima doon dox sama ay mbokk aussi doxnañ ci lim ci doon dox mais koku muy fal dafa nek dekkendo xeyna day doore ñew rek mais yagana nek ko xamantene da doon japp ci man ak Keba Kanté ak ñeneen mais fal day doore festi sama ay yef mais bon du mané yagana ci japp yagu ci japp waye yagana am yene pour jappalé ma parce que ño bok ben koñ biñuy yéwo soxnam rakala ci ñun kon donc bu ci jappé rek dafa war quoi mo je nek un jeune espoir di tambali ci lamb di enchaîner ay victoire dem ba jëmi jamono mo je xawa freiner bu daané ñaari combat daanu ben té combat yi ëpp yi nga xamné ni mom lay daanu dañ nan bu démé tay mu ray waji lan moy problème mo je carrément wa ma sha Allah question bi parce que lamb dafa am foy tollu ay combat préliminaire ngay def am foy tollu ay combat spécial ngay def am foy tollu da ngay dem ci ay grand combat man moment bi fi ma tollu damay bëre ay grand combat ta étape bima nek mbeur yi fi nek yeb ak njambar mo len fi indi mano fe dan di talal rek lolu mom ci sama carrière buma ne jeexna waye tam man na baña bari parce que tay ji ni xolal ñi nek ci lamb bi yeb da ngay dan ñu dan la wala nga mat senil parce que ñi ngay dajel aussi dañ bëgg dan kon yow donc kon lol compréhension mo koy gérer ben mbeur du fi nek di dan di talal di dem rek wa illa koku jappal ci carrière am ne bu ñëwé du bëré da fay ñëw rek taxaw bu amé mat senil jël ba kër ba muy dan adversaire ta man duma genre mbeur yoy ñaanuma yalla bëré wat suba daanu mais man na bëré wat suba dan parce que lamba mo ni démé sport la buma entraîner sama morom entraîner ma gëm sama bop mu gëm bopam lu nekk man na am ci digge gëw parce que mom li tax promoteur bi teug ka fay ka xaliss njambaram la du kuñ pousse ba mu excès ci ay grand combat ñukay fay ay million non lolu ci combat préliminaire la yam budé ay combat préliminaire nak man nga dajé ño xamné duñ ëmbër sa seen wa ko ñoo leen ëmba immédiat rek nga daan leen ñu démaat ñib bi nga dajé xeex 50 personnes rangalé ci ay victoire yu dul jeex mais étape bi man nekkatuma ci étape bobu non man dajal defna fi ben saison 5 combat 5 victoires defna ben saison 5-4 combat ben défaite ainsi de suite kon donc lepp tollu way la rek mais moment bi ci fima toll lamb calcul la ak combat bo am mu am tollu way ci yow tollu way 10 combat jamono ji fofu la tollu quoi asa ni nga jexale sa kaddu leg nekul non nga taxawé ci combat bi parce que buñu gisé sa communication melna ni yow c'était impensable ki nga xamné ni mo di dam sen dila dan dem nañ ba melni da ngay juñju sax que ni combat bi bo ci amé défaite ak ñi nga xamné ñu ngi top sa ginnaw no ni nga xol leneen luddul lamb wa effectivement parce que bo nekké ci benn mbir ay né décision na ngir yow duñ lek duñ nan ay xalé yi ndaw di teudde né dañuy garder sen bundu kër bo ñëwé boy luñ nara lek joolagal ainsi am dafa am yo xamantene da fay mujjë dem ba da fay ñakkal fay da quoi nga dem ñu jappalé la nga dem daanu yalla moy joxé ndam moy maye ndam mais le temps nga leen di sonnal mi yeuk nga bayyi leen ñu dem xoli leneen nga xoli leneen comme ça ak du ci am ciona du ci am combat bi du mané yeguma ci won fofu waye dama nan yegon na ci fofu c'est parce que tamit nit rek la manon na paré ma am ci défaite sama xol manatula muñ lol mané damay baye lamba dem manon na paré aussi comme ni ma ci amé victoire ni ma xol xamné lamba dafa metti ciona la ma amna leneen lu ko gën ta xaliss gënul xaliss ma dem xoli lol baye lamba na dan baye ak sama japp dépendrul ci ay défaite wala ay victoire nga dan dam sen don na victoire bo xamé dalay yok wala fi nga tollon ci lamb légui waaw man na ma yok mais dam sen danon mo eppone yokouté ci mom parce que man vraiment duma né dama ka guess wala dama ka may sens waye boy xol bu fekkon mom moma raw ci lamb duma jël kon donc duma né yokuma victoire bu am solo la nak bu importance sama carrière mais aussi tamit xeyna ñi nga wara beurel buñ la jëlul rek moy yokku la dara mais ñi ma wara beurel buñ ma jëlé rek moy yokana ma dara ci face à face wax nga ko da nga démon
delu ci est ce que def victoire bi dalay delu wat fi nga jugé won wa de plus sax daf may rombalo fi ma nekkalo lool mu ngi dépendre moy lama la mu ngi dépendre ci adversaire yi ngay amat après ñi la wara jël buñ la jëlé rek moy combat bi nga jugé yokana la mais buñ la jël moy cela veut dire que yow yokko c'est dang ci am ndam rek yow ñan nga japp ni fum né ni jot na nga lalé ñom ci lamb ji non man mom je reste à l'écoute des promoteurs comme nous ma kay waxé ak sama staff di tok di haar parce que tamit lamb ji nekatuñ ci ay xalé nekatuñ ci ay gam amna ñu nga xamantene xamna ñu ne ñi ñom ak mod ja lamb la buñ ko teggé ñu bëré combat bu neex la paré na pour bëré ñom amna ño xamné xamna ñi ñi mod ja warna bëré ñom mais aussi warna xolé leneen lo xamné mo jël le bëtam ñoon ñoon aussi duma né paré ma pour bëré ak ñom mais suma amé ñima gënal duma amé ñima bëgg lolo ma gënal tu restes à l'équipe des promoteurs mais quand même am nga ben plan de carrière bo xamné ni bëgg nga ko doxal ba dun lay jox yenn combat yo xamné peut-être dalay stagnelo dalay taxawlo fi nga nek wala dalay delo ginnaw ba effectivement lolu deug la mais aussi xam nga tayji lamba du lepp lañ mëna wax ci kaw tayji ni amna mbeur yo xamné bo len tuddé moy yok nga sen succès buñ la warona nangul sa pour ñu nangul la da fay nek problème amna mbeur yo xamné tam bo len tuddé ba paré toutal len suba man nga dem ba bëgg bëré waat ak ñom ñom aussi ñu bañ kon donc man lumay wax moy buma promoteur owe wax ma dama bëgg sa combat ak diw buma arrangé dina tontu promoteur bi ka arrangé buma arrangé wu dina tontu promoteur bi comme ki tam arrangé ma parce que amna ay mbeur yuñ ma tuddel bima bëré ba paré combat yoy arrangé wuma waxna promoteur bi nek arrangé daf la arrangé wul ci mbeur yoy wala liñ la tek ci tegal ci table bi non jottuñu wax taxaw ko té mbeur mi rek moma lama wax maneka non instant bi paré wuma pour bëré diw di wax diw la paré pour bërel mom mu né mom ki la am choix pour teug ka maneka tam falilallahu alhamd lol li nga xamne ni phénomène bob muy commencé am ci lamb ñi nga xamne ni ño wara bëré deug deug kenn ku ci nek ya nga xol yoon boy téggi ba egg ci kaw gisoni dina don lo xamne dina ray lamb lu baax bu baax baax non lamb du lolu mo kay ray parce que promoteur mom gis nga bu yoré xaalisam bëgg teug combat bu ko jomba amul mais lamb li kay gëna ray mu ngi nek ci benen fachette mais instant bi mom ci cadre modja soit adversaire am wala benen mbeur soit adversaire am lool da fay dépendre ci ñom parce que tay buma man buma bëréwul ça ne pas dire que né lamb da fay yaako ci man lay metti parce que man may tok xaar pour ñu fay kenen nonu tay bu le promoteur ñewon proposer won Moussa Ndoye wa xam nga moy comme luma la wax rek que ça soit Moussa Ndoye ou mbeur bi gëna ndaw ci lamb ci préféré ma wax bëgna bëré ki wala bëggatuma bëré ak ki parce que aussi même buma ka waxé ci sama ay sortie passé ça xamna né tay buma nangulé ki li bañal ka ki dina ci gis ak xébel ki aussi yek ci bopam ta lamba tay nga laaj ma ndax bëgg nga bëré diw mané la bëgna bëré diw taxul combat bi taxaw nga laaj ma ba ka ci tontu aussi taxul combat bi taxaw soit promoteur lay dess rek mais man luma gënal moy ma bëré ñuma supérieur mais mom ñaanatuma yalla beure ak ko xamne sama morom la wala ko xamne man ma ko supérieur parce que aussi man ma ngi def 19 combat sama carrière kon donc nekatuma gan ci lamb taxaway wayof ak modja gis nañ sa ben interview avant combat bi ngay wo ku melni Malik Nia est ce que ñoñu carrément ñoon ñi nga xamne ni war nañ la jappalé fi bir tundu bi nga nek ni jappalé nañ la carrément wa effectivement am nga Malik suma ko owe dama ko o a grâce que mom moy sunu mak mais Malik ñepp de gis nañ ne mom bon isolé wuna touti ci côté lamb bi kon donc suma ko owe dama ko tuddu rek barke demba fekk na ma fi ñaanal ma encourager ma xam jox ma ay conseils ma saw ma ci sogi amone tek ma ci code donc yoyu rek o ka ci yoyu sax baxna parce que mom nit la ku nga xamantene lumu gëm lay def lumu gëmul du ko def écrit yo fumu tollu wax nga ko legui da ngay wax sa face à face di wax tani yof yow ya fa nek ak say rak yow seul sax ngay wax écrit yo fak taxawayam ci bir lamb wa bo dege may wax man seul ça ne pas dire que man seulement nek ci écrit yo man seul je veux dire que ne yof ben écrit mo fi am bo demé pikine amna ay écrit yu dul jeex geje way amna ay écrit yu dul jeex bo demé ay ainsi de jeune et amna deuk yo deuk bo dem rek di nga fa gis lu mat 5 ou 10 écrit mais yof tay ji da nga na wax ne ben écrit mo fi am écrit yof ak école de lecture père baytam kon donc buma ne man seul man ma fi nek ak sama ay rak kon donc fachette bobu la kay waxe quoi sama ay rak aussi ku si nek mu ngi bay waram ma ngi lay ñaanal sa yoon suñu borom defal la ci li nga bëgg ak li gën ci yow
yow lol non facette bom non est ce que du don lo xamne peut-être fi ci kanam mën na la handicapé buñu gissé ni mbeur yu bari buñu wadjal sen yenn combat yu mag dinañ am ay sparring partenaire yo xamne mën nañ contact ak ñom selon adversaire bi ni am waaw xam nga lamb mom dafa am lu nga xamantene bu la ko yalla maye muy beure nga ñëmé am ñu la jappalé lu ci bari jombu la exemple la lay jox xolal bombardier ekiri mbour tay ak poids bi mu am ken amuka fo te carrière am yeb ñoño lay contagal benen bi stop moy ñi beure ak mom aussi sen ekiri amul ko melni bombardier te sen carrière yeb sen wa ekiri lañ ko contagal dafa am lo xamne ci gem gem lay nek man bu may beure ak dam sen ñima don contagal ay mbeur yu ndaw lañ ay xalé lañ ay combat préliminaire lañuy def amuñu ëpp ñuma doole kon donc lool lepp ci gem gem lay dépend ta biñ taxawé ci beure bi loolu feñu fa quoi mais bon ben instant nak déw ak écrit yof si mbeur yi beure tul man daf may xawa déranger mais dama koy santé suñ borom parce que manax ñom la won demb may daj choona yi ñuy daj ñom ñuy daj choona yi may daj xeyna seen wërseuk nekkul ci lamb mais ñu jéki saay rek lamb bi dé seen côté carrément bon damay ñaan suñ borom ci liñ nekk rek suñ borom defal leen liñu doon sentu ci lamb de plus que fofu non lool rek lay am luma ci déranger mais appareil sparring de partenaire sparring de contact non yoyu déranger wu mako mën bëre moja est ce wone na mën bëre bi nga xamné mom la ko ñëpp xamé est ce wone gum nako ci lamb ji wa xam nga ñaka wone lool motax tay ji ñuy tudde dam sen diko favoriser sama kaw ci bëre mais nak lamb lepp jamono la rek parce bo xolé ñu bëri avant combat bi spécialiste yu bëri bu ñu waxé dañ nan cey moja dañ nan dam sen da melni ku dessé xam moja wa waxon na ak fara mané ka lamb bi gaaw ak gëna gaaw la da fay def action ma def contre action ci kawam wala ma def action mu def contre action sama kaw légui nak heureusement man ma gëna gaaw parce que ma def action mom réagir donc kon luma waxon lool la quoi combat bi gissone amna similitude ak sa combat ak pambay xawna ñuro wa xawna ñuro ci ben phase rek mais xam nga pambay dafa nek mbeur bu meuna beure bo xolé round d'observation ak kër ak gëdd bi ma jox pambay sax amul sama digënté man ak dam sen parce que pambay don na ka li ñuy lewato di déplacer de gauche à droite mais dam sen biñu jëlé avertissement ma xamné ki indi wul dara dama dox ci kaw bokul quoi ñaari capacité beure yi sax bokul xeyna pambay dem na ba lambam neexatul aussi comme nima kay waxe khalis gënul khalis mu dem dakk ji wërsegam fenen mais ken manuko jambar la mbeur la mo ce mot de la fin ben message boy lancer ci monde lutte bi nga xamné ci nga nek waw damay lancer appel rek ci autorité yi ñu xamné seen mbeur yi nek seen gox yi ñoo leen mëna dolel di lancer appel ci CNG ñu am yermande touti ci acteur yi mbeur yi ainsi de suite di wax le président de la république aussi mu jappalé lamb bi di wax mbeur yi aussi ñu yok seen jom xam seen bop ndax kay ma jappalé la nga am ay millions dafa yomba trop mais nak seen jambar ak liñuy daj ci bir geew bi peut être motax yermande bi nek ci non ñom ñu respecter seen bop baña dugg ci luñ leen di xébé baña dugg ci lu leen di ñakal fayda ñu gëm yalla wakérlu suñ borom dara jombu leen ndax aduna yalla moko mom ku fi am rek mo la may ku fi ñaka mo la xaj kon donc damay ñaanal ñepp jamm diko ñaanal sama bop diko ñaanal mbolam julit bon di wax ne ma ngi balu ñepp ak di len bal ak mën nañ xaar mo jël ci début saison bi wala ñu bay parce inshallah ma ngi deglu promoteur rek amna ñu may jokol inshallah bu télé taxaw rek mu téla soti ñu téla bëre suñ borom jox ma seen ndam inshallah rabbi jajeuf merci beaucoup.